ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de liker, de partager, de commenter mbokk yi nu ñëw si vidéo bu am solo ànd si ak Sa Ndiogou révélation wala analyse bi nga xam ne def na ko mu nekk réaction gannaaw ba nu wóoloo Madiambal Diagne dem këram doon ko jëli fekkuñu ko fa ba ñu fa demee nag fekk nañ fa ki nga xam ne nag moo di soxnaam moom nag la femme de Madiambal Diagne moom lañ mujjee arrêté. lan moo tax nu arrêté ko di leen si ñëw mbokk yi si vidéo bi ànd seeg Sa Ndiogou ndax dafa am ñu jàpp ko ne nag moom dañ ko arrêté ngir dañ doon wër Madiambal fekkuñu ko fa ñu jàpp ko mais nag mbir mi demeewul noonu dañu dem fekkuñu fa Madiambal waaye nag sa la ñu ko doon toppee dafa am rapport ak soxnaam maanaam daal mbir mi ñu koy toppee dafa mel ne soxna si laale na seek yu ni mel daal suñu ko mën a déggee dinañ si ñëw. ànd ak Sa Ndiogou réaction bi nga xam ne def na ko ci mu nekk réaction bu am solo jàngat bi nga xam ne moom def na ko ci ginnaaw bi ñu ko teewloo. il peut être introuvable quand il est dans sous son lit mën naa nekk ci suuf lalam il est introuvable il peut être à Ziguinchor et introuvable français laa wax dama ne il est introuvable à Ziguinchor donc il est introuvable sous son lit il s'est caché sous son lit il s'est caché peut-être dans l'armoire mais tout le monde reconnaît qu'il s'est caché loolu il peut être introuvable quand il est dans sous son lit mën naa nekk ci suuf lalam il est introuvable il peut être à Ziguinchor et introuvable français laa wax dama ne il est introuvable à Ziguinchor donc il est introuvable sous son lit il s'est caché sous son lit il s'est caché peut-être dans l'armoire mais tout le monde reconnaît qu'il s'est caché loolu français. noo gisee Madiambal xam naa moo doon may lijjantil photo bi gars yi partage foog naa foofu moom mënu faa war a nekk ndax neen nañ xool ca ron lal ya waaye daal biñ ko convoqué mu ñëwut takk der dem këram di ko seeti gisuñu fa Madiambal soxnaam suñ jël nag nee nañu dafa am lu mu yoroon lu concerné entreprise Madiambal moo tax ñu jël waaye Madiambal daal nee na mes ni menteng waaw xam nga sony bu boo suivre émission Madiambal yi mujj defe naa ne am na bu muy def sax xaw ma ci Maymuna la xaw ma daal ci Pape Ngagne am na bu mu ci def bay wax naan nañ def bal à terre nañ teg yëf yi comprendre nga jéem a liggéey jéem a def nii jéem a def naa parce que réew tamit am na fu muy toll am na fu muy toll il faut que ñëpp daal de kii ñu rikkal affaire yi parce que affaire yi kii na xam nga déggoon nga wax jooju xam nga ñoom essayé nañ ko xam nga pression bi nga xamante ni moom ngay dégg parfois mu nekk pression boo xamante ni bi day jëm ñu naan état yi fi jaar yëpp xam nga dañ daan teg ci ñoom benn pression mais loolu Macky Sall moo ko yàq rawatina bu jëm ci wàllu diine Macky Sall maanaam dafa am yoo xamante ni bi tey jàppale na ci nguur gi waaw ci yenn yi comprendre nga parce que dafa am nu mu doxalee ba tax mu jàppale ci nguur gi loolu moom jàpp naa ni lu baax la boo seetee benn affaire dafa am xam nga am na ay jamono ñu jàpp fi Karim Wade kilifa diine yëpp dañoo ñaan dafa naa sëñ Sidi Muxtaar yàlla na sunu borom doole ay leeram moo fi nekk ñaan na Macky Sall defut defe naa kii Al Amin ñaan na Macky Sall defut maanaam dañoo ñaan ba sonn Macky Sall gàntal leen loolu nag dafa am lu ci kilifa diine yi jàngee ba tax na am na yenn intervention yoo xam ne dootuñu ko def ci ñu jëm ci wàllu politique yi waaw parce que tamit ngal ñaan ba ñëpp xam ne yaa ngi ñaan ba noppi waa ji gàntal la waaw comprendre nga yàlla dogal tamit ñu fexe ba ñii nga xamante ni bii tey ñoo nekk ci nguur gi ñoom Madiambal gi yàq seen der ci kër kilifa diine yi wax lu ne loolu ñu doon wax nag dafa tax
même bu fekkente ni bi kii nga gis ni biñ leen di fal nit ñi ñoo jóg fali leen. mais soutien amuñu ko ci yenn yi. ci yenn yooyu. loolu tamit day gën a tax ñii fi nekk. lépp loo xamante ne bi ñi ngi koy def ci kër diine yi. dañoo xam ni loolu lu war la. lii mooy lii yoon comprendre. waaye nekkut loo xamante ni bii. maanaam dañuy fay bor wala dara. est-ce que comprendre nga li ma la bëgg a wax. léegi loolu ñoom it dina tax beneen kii dootul am léegi nag ñoom Madiambal xamoon na ni lii mi ngi ñëw. mais jàppoon na ne Madiambal nag jàppoon na ne làqatu na waaye xam naa ne am na benn période bu mu sentir ni. lii mi ngi ñëw. waaw comprendre sentir na ko waaw sentir na ko. parce que bi muy wax naan bal à terre ñu teg bal kii xam nga réew nii ak nii xam naa ko parce que réew am na yoo xamante ni xam nga wax na fi sax ba ne am na benn bis dane loolu Sonko Waly Diouf Bodiang leen loolu na ko Sonko yëg balaa muy tëdd. parce que pour wane ni pare na pour jàppale nguur gi. pare na pour conseiller leen maanaam pare na lépp lu mu yëg yooyu ay genre wax la comprendre nga pour léegi yow wan la ne man teg naa kii maanaam daf koy waxee neneen. li muy wax mën naa bañ a sax nekk dëgg. mën naa am waxut dara Waly Diouf Bodiang mais loolu Waly Diouf Bodiang na ko xam ak soo ko xam ko mais mais daf leen di wan ne leen pare naa pour jàppale leen pour def lii pour def laa pour def lële amul retour kenn wuyu comprendre nga léegi tëjal buntu bi léegi yooyu nga xamante ni bii gis nga ko yëpp son bu waaw moo tax ma ne xam nga wax naa la démb ne la Madiambal est-ce que du lanceur d'alerte yi ñoo ko waaw ndax loi bi mu jàllee ñi daanu bari na. waaw parce que xam nga loi bi sax promulgué guñ ko. loi lanceur d'alerte yi. jàllagul ensemble. waaw mais xam nga nit ñi. xam nga tey mën na mais xam nga mais mën na yoole moom. buñ ñee voté la rek am na ñoo xam ne moom buñ ñee voté seen yoon ci promulgué wut. maanaam ñoom dañuy dem la ñu xam ñu wax ko. léegi nag li tax. nee na Diomaye def na ko tey. ah Diomaye def na ko tey. def na ko tey. alhamdulilah waaw léegi kon def nañ ko tey kon donc mais en tout cas léegi. xam nga léegi même bu fekkente ni bi tey bañ koy voté assemblée rek xanaa xam ne am na ñoo xam ne mën nañoo dem joxe ji kii dossier Madiambal yi. léegi nag Madiambal nag bi la yoon. xam naa ni lii moom jaaxle na ci. jaaxle na ci waaw. maanaam. jàpp ma ni Madiambal bu fekkoon ne yor na ay kii. xam nga journalam bi tey bi mu xëyee bindut ci affaire Madiambal. bindu ci. moom laa doon wax léegi Modou ne ma bindu ci. ma ne ko journal bindu ci. yéey ci yàbbi. yéey ci yàbbi. xamul dara. d'accord waxu ci dara. léegi dernier xibaar yi nga xam ne moom la ñu joxee sax ci Madiambal. ñu ni daal localisé nañ téléphone am Madiambal Diagne virage Almadi. virage Almadi lañ ko localisé. waaye ba léegi kenn gis ko moom waaye. localisé mën naa kan la ko yow yaa ma ko kan ma ko nag mën nay teg ay téléphone fii ba noppi dem yaa ma ko wax de mën na faa wàcc ay téléphone tamit. yaa ngi dégg pour gars yi di suivre te boo toppee téléphone ba. fekk moom ma ngay dem sori na waaw. parce que le fait comme ñu naan virage Almadi mën naa am virage Almadi boobu boo deful ndànk ma nga ca virage u Karang ba. di waaj a duggaat. ponkal mu toll ne moom dana xam Sénégal ni mu demee mu yëri téléphone. nañuy vérifier Mali. nee nañ yóbbu nañ doom jaat doom ji nga doon kii. waaw tey quotidien yi nii ci quotidien rek waxuñ dafa ci waaw na bàyyi Waly nag yaa ngi dégg am nga lu la doy na wax rek ci li ko doy quand même nag na bàyyi Waly du mu toppee Waly di ko teg soog mu ko bàyyi di ko noggatu bu mu ko noggatu na ba Waly mënd mi waaw dégg na baleen lii yëpp soxlawu ko Madiambal lañ leen wax fu mu ne loolu lañ wax nañ ko bind ay mënd dinañ fi waaw ay mënd Modou ana Madiambal léegi yëpp ko Madiambal daal lañ wax ni ngeen bind ci Modou waaw léegi ana Madiambal léegi loo mer waaw non fii mënu fee du xaju fi téléphone yi wet yi la nekk bañ a xaj da ngay yëkkati lal bi mu tëdd fii moom nekku fi non fii mënu fee ah déet fii boroo ko dëndee parce que bi muy wax ci Sonko déggoo li wax nee na mën naa làq ci suuf rolal boobu amoon naa boobu donc moom xelam lay wax moom mu doon moom parce que la muy wax noonu mooy li nekk ci bopp bi ni mu doon moom waaw bu doon moom rolal ba la jëm kon gars yi ñu kenn du ko fa foog xam naa ni ba ñuy jël ndaw sa soxna sa
soxnaam si bañ koy jël mën na ne mi ngi yoon ci waa xam nga soxna si tamit peut-être xam nga nag gis nga ak Assane lii man de gëwuma ni bu fekkee ne Madiambal dafa daw. yaa ngi dégg fi mu toll nii moom sax moom daw lañ ko mën a àtte parce que boobu ba nag ñu ne kii moom daw la yaa ngi dégg ba léegi. soxna si du tax mu ñëw de. def na 24 heures du tax mu ñëw. du tax mu ñëw. déet waay soxna si doom du tax mu ñëw. déet waay du ñëw de. alaaji doom mu saxee ci xol ak sox kii. doom bu xolukat du ñëw. doom jëg tabar ji. ah man de ko Madiambal mii. xanaa ñu jàpp ko waaye du ñëw de. yaa ngi dégg fi mu toll nii ci boppam la tal de bu fexee ba génn lu ne dina ko bind nag bu génnee mën naa bind lu ne. mën naa am yor na yeneen téléphone. fi ñu waaw di ñuy seetaan ni muy seetaan mi ngi commentaire sax man. bu mu commentaire de sooy bi wala commentaire balaa jot mu commentaire. waaye téléphone yi dem bu leen si sukkandiku ngor bi raas. jërëjëf mbokk yi moo ngi noonu ñi am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen nuy teewlu di leen jaajëfal bu baax a baax moo ngi noonu gannaaw ba nu teewloo kii di Sandiogou ak réaction bi nga xam ne def na ko mu nekk réaction bu am solo jàngat bi nga xam ne daan na koy amal jëmale ko ci mbirum Madiambal Diagne moom Madiambal bi nga xam ne nag dañ ko wóolu ana lan moo waral ñu wóolu ko coowal 21 milliards comme ni ñu ko waxe woon coow loolu nag biñ ko si tuddee moom Madiambal mu bëggoon a génn réew mi dañ kaa mujjee arrêté ne ko doo mën a dem ba ñu xëyee nag ngir jëli ko dem Saint-Louis mais fekkuñu ko fa mu ngi noonu mu nekk nag lu doy waar li si bees nag mooy dañ fa fekk soxnaam buñ fa fekkee soxnaam nag dañoo arrêté soxnaam si information yi nga xam ne jot nañ ko dégg ngeen li nga xam ne moom Sadio ko wax na ko ci analyse bi arrêté wuñ ko nag ngir maanaam dañ doon jël si jëkkëram fekkuñu ko fa ñu jël ko noonu waaye mbir yi dafa am lu si laxasu dafa mel ni daal rapport daf see am mu ngi noonu seen diggante daal ak la ñu koy toppee moo tax nag ñu daal di koy yóbbu coow la daal mu ngi noonu topp na Madiambal ñu ngi xaar di ndiga ni mbir mi ana fan lay mujjee ndax dafa daw dafa làqatu fan la dugg yaakaar naa ne suñu enquêteurs yi am nañ si ñoom confiance am nañ si ñoom yaakaar ka ne daal war nañ kaa mën a jëlee fu mu mën di nekk lépp nag ngir xam rek moom 21 milliards yooyu lan la si ndax alalu réew mi moom ku ko jël da nga ko war a génne foofu la askan bi tollu jamono bii ndax dëkk bi metti na loolu te xaalis bi nga xam ne gars yi sàcc nañ ko rawale ko dañ ko war a génne leeral loolu moo si am beneen xibaar si dem bi ak dikk bi dawalkatu taxi yi daal di na ñàkk seen procès bi nga xam ne nag doon nañ ko amal si kanamu Yango Yaasir ak yu ni mel ginnaaw bi nga xam ne daa plateforme de transport en ligne yooyu rawante bi dafa metti concurrence bi maanaam kii bu ñëwee di yóbboo lii kii yóbboo lii loolu nag dina xaw a yàq daal si liñ jàpp daal moo taxoon tribunal bu Dakar nag jox na leen ndigal ñu daw si réew mi kon ñu Yango Yaasir ak yeneen yu ni mel daal war nañoo mën a daw si anam nu mu gën a rafetalaal si dëkk bi kenn du leen ko interdit ñoom daal nañuy ñàkk projet boobee nga xam ne nag nga xam ne dawalkatu taxi yi doon nañ ko indi moom noonu mbokk yi di leen jaajëfal di am mbégte saa su ne si yéen di kontaan si topp bi ngeen ñuy topp jaa ngeen jëf